salaamaaleykum daleen ak jàmm ci seen chaîne Yad High Tech muy technologie ci làkk wolof. Bon dama jot ay message yu bëri ay nit ñëw ci man naan WhatsApp dafa bloqué seen numéro maanaam seen numéro WhatsApp dafa bloqué. Bon loolu tey dama leen bëggoon wax lan moo koy waral ci tey mooy nekk première vidéo bi dama leen expliquer lan moo koy waral ak lan mooy solution bi. Prochainement deuxième vidéo incha allah dinaa leen expliquer bu ñu leen bloqué nan ngeen koy dindee. Bon li ko waral du lenn lu dul WhatsApp léegi Facebook moo ko moom changé nañ tur sax léegi ñu ngi tudd groupe Meta ñoom moom WhatsApp. Léegi nag WhatsApp dafa bëri ay version ñu ngi tuddee ay fork les versions non officielles dañoo bëri comme ay WhatsApp GB ay WhatsApp plus ay WhatsApp yo WhatsApp et cetera. Mais version WhatsApp non officielle yooyu noonu waa Meta mooy groupe Facebook bugguñu ko, dañ koy interdire. Version yooyu noonu dañ koy interdire léegi soo ko installé ñoom mën nañ ko détecter comme mën nañ ko bañ a détecter mais ça dépend. Bu fekkente ni par exemple yow da nga installé WhatsApp plus léegi da nga war a vérifier si à propos de WhatsApp plus nga xool ban base de WhatsApp nga yor. Est-ce que WhatsApp bi nga yore ak WhatsApp bi nekk ci Play Store ñoom ñoo bokk même version. Bu fekkente ni ñoo bokk même version jàppal ni kenn du la bloqué. Mais bu fekkente ni version yi bokkul yow mën nañ la bloqué parce que WhatsApp dafay mettre à jour de temps en temps, dafa lay proposer ay mise à jour. WhatsApp plus aussi dafay topp mise à jour yi WhatsApp di proposer. De ce fait yow bu fekkee ni da nga bañ ñu bloqué la heure bu mise à jour disponible da nga war a mettre à jour comme ça kenn du la bannir. WhatsApp plus ak WhatsApp GB mooy WhatsApp yëpp yi nga xam ni nekkuñu officiel yi nga xam ni nekkuñu ci Play Store ñoom dañuy patcher seen application def ci li ñu tuddee anti ban nga xam ni Facebook du ko gis, du ko mën a bannir, du ko détecter mooy anti ban. Mais dafay expirer nag dafay expirer parce que dafa am durée. Moo tax man ñi nga xam ni par exemple man damay utiliser ay WhatsApp plus damay utiliser GB WhatsApp yëpp dama leen di utiliser. Mais du ma sàggane mise à jour maanaam man mise à jour bu ñëwee tey laa koy mettre à jour même su ma amul connexion dinaa fexe ba mise à jour ko tey wala suba parce que xam naa ne su ma ko mettrewul à jour dinaa ñàkk sama numéro te suñ la bloqué groupe yi nga bokk yépp da nga ciy génn. Comme man nga xam ni bëri na groupe yoo xam ni man maa nekk administrateur bi suñ ma bloqué du ma arrangé te sama numéro bi ñu bëri moom la ñu yoree moom moo tax. Ñaari numéro yëpp am na WhatsApp. Léegi nag sama mbokk jigéen ñi ñoom ñoo ëpp ñuy utiliser WhatsApp yooyu mooy WhatsApp GB yi et cetera parce que ñoom xam nga rek li leen ci neex mooy couleur yi ak tamit di mën di xam nit bu supprimer message am nga mën a xam lan la bindoon. Mais nekkul fonctionnalité boobu rek la am na yeneen fonctionnalité te man dama seetlu ñoom ñoo gën a nul ci téléphone ngeen jégal ma. C'est honteux. Sama koñ laay commencé sama kër jigéen ji affaire téléphone xamuñu si dara xamuñu si dara. Bu fekkente ni daal da nga bëgg di installer GB WhatsApp wala WhatsApp plus na nga fexe am koo xam ni moom daf lay envoyer mise à jour bi daf la koy mën di envoyer heure bu jotee rek mu envoyer la ko wala bu dul loolu yow nga mën ko télécharger sa bopp. Dinaa leen defal vidéo wan ne nan ngeen koy télécharger mise à jour defoon naa ko sax xam naa boo xoolee ci description bi fii wala fii da nga ko gis defoon naa ci vidéo ci nan la ñuy mise à jour GB WhatsApp nan la ñuy mise à jour WhatsApp yooyu noonu. li nga war a xam daal moom mooy. WhatsApp plus GB WhatsApp nga yor ko te mise à jour ko yaa ngi ci risque parce que soo ko mise à jourul jàppal ni sa version base de données boobu noonu ak version bi nekk ci Play Store day am différence te su amee différence groupe Facebook wala boog groupe Meta ñi nga xam ne ñoom moom WhatsApp dañ lay détecter te suñ la détecter dañ lay bannir. Dinañ la njëkk a avertir nag ba ngay mën a jot sa numéro mais su avertissement yi bëree soo moytul sa numéro boobu dootul mën a jëlati WhatsApp. Mais nag képp koo xam ne sa numéro dañ ko bloqué ci WhatsApp maa ngi leen di préparer benn vidéo boo xam ne dama leen di wan naka ngay def ba récupérer waat sa numéro. Voilà, mais vidéo bi ce sera en wolof laay expliquer quoi. Bu fekkente ni daf la concerné wala da nga gis koo xam ne loolu daf ko dal mën nga ko partager vidéo bi comme ça mu abonné ci chaîne bi. Nga xam ne su ma dugalee vidéo boobu dina ko mën a gis. Voilà, dafa am ñu may contacter ci WhatsApp pour ma expliquer leen moo tax ma bëgg def benn vidéo
boo xam ni voilà vidéo bi dama lay expliquer nii ngay gis comme ça après di nga gën a comprendre que su ma leen expliquer par WhatsApp ay audio yooyu noonu di lay defal ay capture d'écran voilà Yada High Tech la woon chaîne bi ñu ngi nii Yada High Tech ngay bind rek damay def ay vidéo ci affaire yi téléphone affaire yi ordinateur informatique daal damay jàngale ay Microsoft Word Microsoft Excel PowerPoint bu fekkee ni chaîne bi neex na la nga abonné bu dee abonné woo tamit ma ñaan la nga def j'aime sax moo ma gënal abonné parce que boo aimé rek vidéo bi day yéeg voilà aime moom méttiwul da ngay bës rek jeex na tàkk su dee aimé woo tam bu la neexee nga bës bii amul benn problème ok